soxna Fane bu heure bu yëgee ci hémicycle assemblée nationale jafe-jafe yi département bi dund rek ci lay wax kon kooku jaar na pour ñu delluwaat ko assemblée nationale wax dëgg yàlla loolu mooy rôle député kon waa Mbacké dofuñ honorable sëñ Cheikh Thioro Mbacké dofut xam na manquement yi ci département bi yëpp ndax wax dëgg yàlla fii la juddoo fii la yaroo ci mbënd Touba fa la juddoo ndax ñëpp xam ne sëñ Cheikh Thioro këram moo njëkk a indoone ci Touba na marché place boobu la dëkkoon indonation moo ko yóbbu nit ñi kon wax na ko démb fële ci Kayra Mbaye bu fi nga xam ne mooy ministre Cheikh Tidiane Dièye ñëwee te waxoo jëm ci assainissement Touba di woote bit seen te noonu ma ko waxee waan na ko ci maamam ne El Malick Ndiaye bu fa ñëwee te woo ko ci tëli yi jógee Kayra Mbaye ñëw Touba élèves yi macha allah ay tolloog ay 1000 élèves dafa xëy chaque jour dafa dem te amuñu yoon bu baax kon nee na bu ko leerul du woote bis bi waaw kon nag ñu xam ne am ngeen ay député yu mat député kon ngeen gën a jàpp soir de 17 novembre 2024 ñu jox majorité écrasante la coalition Pastef waaw Sénégal kon ñu am li nga xam ne mooy majorité écrasante fee nga xamante ne mooy ren dañoo bëgg a fal xam ñoom l'impossible n'est pas possible lu kenn mos a def ñoo koy def gis nañ fi ñu fal opposant premier tour kenn mos ko def ci Afrique waxuma la Sénégal fal opposant premier tour mos am Afrique waxuma la ci Sénégal ñoom ñoo ko fi njëkk a def ñenn dañoo bëgg a defaat loo xam ne kenn mos ko fay def mooy fal 150 députés fal ba falaale li nga xam ne ñooy suppléants yi loolu kenn mos ko def ci Sénégal fal ba falaale ay suppléants te nee nañ moom lañ bëgg a def waaw te l'impossible n'est pas possible buñ commencé ba léegi lu kenn mos a def rek la ñuy def lu kenn mos a def Ousmane Sonko boobu njëkk a ñëw ab député ab candidat am fi 700 000 voix candidat boo xam kenn xamul woon wax dëgg yàlla mu ñëw am 700 000 voix wax dëgg yàlla ñu ñëwaat moo indi cohabitation assemblée nationale Ousmane Sonko moo ko fi njëkk a def ak coalition Pastef waaw am 82 députés ci assemblée nationale loolu benn opposant mosu ko def ci Sénégal kon bu ñu nee l'impossible n'est pas possible ngeen ko gëm kon bu ñu nee waa Pastef dañuy fal bii ba fal seen suppléant kon bu ko kenn wedd ndax boobu léegi lu kenn mos a gis la ñuy def ci histoire politique Sénégal buñ fi ñëwee ba léegi ñoo réformé ndax daan nga gis ci politique ñi ay pancarte nga daan gis ay tiset ay diw nangam mais léegi gisatoo ko jeex na ci tàkk ay soxla ma faree dinaa def nangam moom nga daan gis mais lépp gisatoo ko fi ay tiset ak 3000 nga daan gis ak ay santé mais lépp gisatoo ko fi seen Ousmane Sonko moo renouvelé espace politique bu Sénégal loolu ñëpp nangu nañ ko wax dëgg yàlla mooy le chef loolu ñëpp nangu nañ ko dëgg yàlla moo fal ay maire fal ay député ñëw fal président ñëwaat na taxaw na laaj ñu laajoon ñu ay député kon kooku mooy def lu kenn mos a def kon bu taxawee ne daa bëgg a formé fa ay suppléant ba fal suppléant yi nga xam ne ñoo nekk ay ñoom Birame Diouf incha allah rabbi dañu waajal te xam ñu ñëpp dañuy dem assemblée nationale incha allah rabbi waaw kon suppléant yi dañu waajal te xam ne incha allah rabbi su war a 17 novembre dañuy dem assemblée waaw ñi nga xam ne mooy Birame Diouf mi nga xam ne mooy suppléant tête de liste nationale na waajal Soxna Mame Faye mi nga xam ne mi ngi suppléant yi moom it mën naa waajal day dem assemblée nationale Mansour Faye mi nga xam ne mooy suppléant Serigne Cheikh Thioro mën naa waajal ñëpp mën nañoo waajal te xam ne ñëpp ay honorable incha allah rabbi ndax Pastef l'impossible n'est pas Pastef waaw kon ñu ngi noonu ba léegi nee na l'impossible n'est pas Pastef ñu woyal li nga xamante ne mooy caravane bi moom mënu fee ñàkk non Mbaye jàmbaar la Mbaye mënu fi ñàkk ay te ñu woyal caravane bi jëlaat nañ tali bi nga xam ne moo jëm Elton jóge fee di waaw ba tey ñu ngi ci route nationale bi mais foo romb rek nit ñi dañuy nit ñi génn billaay borom sareet yeeg borom oto yeeg lii rek amul yombul ci histoire politique du Sénégal surtout département Mbacké ku leen xam-xam ne ñoom dañoo mën a far ñoom bu ñu faree rek far nañ te gars yi nee nañ waxuñ sax 5 candidats yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi mais dañu am suñu yeneen doom yoo xam ne ñu ngi ci département bi te bokk ci liste nationale bi ku ci mel ne Cheikh Bara Ndiaye ak honorable Cheikh Omar Bamba Diop ak ki nga xam ne mooy l'infatigable mu nekk ku yàgg jàmbaar ci Pastef yàgg ci sonn ndax mënoon na ne handicapé laa rek damay toog sama kër ndax handicapé ñëpp xam nañ leen daanaka bu ñu la handicapé laa rek dañ lay wàññi ci bëri bëri mi ñëpp gis nañ ne Pastef bokk na ci ñi nga xam ne moo fi njëkk a créé cellule ci jigéen man comme ñi ko xam muy soxna Awa Seck mu nekk jàmbaar nekk caaween macha allah ba yàlla dogal tey ñu tam ko ci liste nationale bi te mu nekk doomu département bi kon incha allah rabbi kon ñoom ñëpp département bi fi lañu war a faroo waaw soxna Awa Seck tey mi ngi jëm fële ci caaween bu fa jógee ma nga jëm fële sa Samb te macha allah mënoon na ne handicapé laa rek damay toog wax dëgg yàlla mais defu ko ñëpp xam nañ ne jàmbaar la yàgg naa liggéey ay comme ni mu ko waxee soxna Awa Seck di jàmbaar mu nekk koo xamante ne ni mu dañ ko investir waaye lii nga xamante ne mooy ci liste nationale bi mu ngay wéyal moom tamit ak campagne am avec la coalition Pastef les Patriotes waaye tamit tey ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Thioro ñu ngi toll fi nga xamante ne mooy Elton bu Mbacké toujours ci commune bu Mbacké station MK bu Mbacké station MK station Elton fii la ñuy wax Elton bu Mbacké mu gën a siiw ci Mbacké ay ca waaw ñu national bi fii ne foo am histoire la fii ne soxna si foo am histoire la fii daa am histoire ci Pastef da ba fàtte ne
coalition koor yi dañoo campagne ba yàgg ñun ñu bàyyi na suñu ñaari jàmbar mu Seydina Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye fii lañ ñëwoon di ko féete bërëb bi leen taxawoon di ko féete mu nekk suur boo xam ne fii foo sànni mbatt mu tàkk daanaka essence dañoo tëj bidi yi tëj dara dawutut ndax leen bàyyi nañ Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye mu nekk suur bi nga xam ne fii ñu taxaw daa am histoire Elton Mbacké dafa am histoire ak Pastef ndax fii lañ yégée ne bàyyi na suñu ñaari jàmbar yi si luñ ko doon féete ak honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñëpp ñëwoon fi suur boobu macha Allah ñu kontaan lool ndam loolu moo ñu yóbbuwoon ba soir de 24 mars président Bassirou Diomaye Faye ñu indi ko ndam lu rafet macha Allah ay ca oto Ousmane Sonko leen def foofu te buntu bañuy woto xale yu góor di defee leen nga xam ne mooy seen poitrine kon li nga xamante ne mooy photo Ousmane Sonko macha Allah moom day wane ne moom ñëpp ko bëgg moom muy ko sell ki ñu woyal ba tey ñu ngi ci li nga xamante ne mooy cortège bi avec la coalition Pastef les Patriotes avec l'honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké tey moom lii di coalition bi yëngal nañ fi nga xamante ne mooy Mbacké Bawal te defuñu fi lu dul ab caravane di romb waaye romb bu am solo lii moom xam naa le 7 novembre kii di le premier ministre Ousmane Sonko bu ñëwee fee ci Mbacké waxuma la record national waaye record international la waaw département bu Mbacké nara baat mbooloo mi ma gis nii yëpp moom bu ñu teertoo ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko waaye ba ñu waajal logistique bu baax ñii di la coalition Pastef waajal organiser ko bu baax ndax xam naa lii ma gis nii duma ko gis Kolda duma ko gis Tamba lii amu Ziguinchor lii Mbacké rek la nar a am. waaw kon ba léegi ñu ngi national bi. ñu ngi national bi. ak coalition Pastef département bu Mbacké. la coalition Pastef ànd ak suñu tête de liste honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké. ànd ak honorable Soxna Khady Sow. waaw honorable Soxna Fatma Mbodj. ak honorable Ahmadou Lo borom Mbacké. ànd ak ki nga xam ne nag mooy l'enfant Bili de Sadio. waaw mooy Jogomaay Diaw. daanaka daa mel ni ñuy caravane bi tey daa mel ni dañuy jubilé de. jubilé la ñuy def ñun daanaka mooy fàttali bu ñu gagné élection. saa yi daa mel ni dañuy jubilé. saa yi kay caravane bi daa mel ni dañuy jubilé. Mbacké opposant amu fi. ñëpp amu fi ñi fi newoon ñëw na. waa kër ñàkk njëriñ yi nee na ñoom dañu yàq seen carburant de campagne fu ñu amee ndam. suñu joxe amuñ carburant buñ jox oto yeeg chauffeur yi amuñ xaalis bu ñu fay ay chauffeur di ko yàq ñoom lañ amuñ ko dañuy dem ci dëkk yi ñu amee élection yi jàll président Bassirou Diomaye Faye da ko gagné ak 100 000 fois écart de 100 000 fois loolu kenn mësu ko gis. parce que dañoo mën a sot parce que déjà day département bi day population bu am solo boo xam ne moo ëpp ci fii nga xamante ne mooy département yi nekk Sénégal yëpp donc ñoom ku ñu faral rek da ngay gagné. ñëpp gis nañ ne victoire Diomaye bi ñoom dañu koy joué rôle bu am solo da ñëpp wax nañ ne boo waa Mbacké wootee rek la jeex biñ résultat Mbacké jàllee rek département Mbacké rek le Bassirou Diomaye Faye nekk président officiel de Sénégal loolu ñëpp xam nañ ko kon waa Mbacké dañoo am histoire ak Sénégal macha allah ñoom ñooy fal. waa Mbacké ñoom ñooy Sénégal na ñëpp xam nañ ne bu Bassirou Diomaye Faye nekk président tey dañ koy joué rôle bu am solo ndax dañoo lim tey résultat Mbacké yi rek carte gi leer nañ kon day jaadu nag instant yi ñu taxawu leen nag ci manquement yi na bëri na ay manquement département bi ëpp ay nit ci Sénégal wax dëgg yàlla ëpp ay dëkk ëpp ay lépp am ay kilifa diine am ay lépp am taarix ci histoire Sénégal war nañ ko gën a fonk gën ko respecté gën a jox cër wax dëgg yàlla waaw te loolu gis nañ ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ngi ciy xeex bu baax ak honorable yi ñu ci àndal yëpp di wax ne bu leen yàlla jàppale ba ñu falu le soir du 17 novembre bu ñu nee assemblée nationale dañ gën a taxaw jafe-jafe Mbacké te département Mbacké bëri na ay jafe-jafe ku ci mel ne Touba am mbënd sonal na leen trop ba nag liggéey moom ay junni xale am côté boobu tam ñu lancé waale ki nga xamante ne ñu ngi koy gis ci campagne yi mooy le directeur de l'office national de la formation professionnelle Mamadou Bara Lo mu jàppale jeune Mbacké yi parce que dafa mel ni dañu manqué bu baax li nga xamante ne mooy information professionnelle bien vrai que am na ñuy jàng mais ñu ci bari ñi bàyyi jàng du ñu am lu ñu def te formation professionnelle yooyu day baax lool ci ñi nga xamante ne jàng nañ ba bàyyi wala ñi nga xam ne sax mosuñu toog ci école ñu am loo xamante ne sax seen profession la seen spécialité la kon nag war nañoo gëstu ñu tegal ñu fii ay école wala ay centre de formation professionnelle ñu lancé waale tamit message boobu Mouhamed Bara Lo moom it jàmbaar la wax dëgg yàlla mais gis nañ ne fan yii jàll may na ay formation yu bëri pour waa service de département Mbacké mais loolu dañ ko ci encouragé di ko ci félicité da ko wax ne loolu baax na mais doyut na ko doole ndax département Mbacké dafa bëri ay jeunesse comme ni ko soxna si waxee sànq bëri na ay xale yoo xam ne bëgg nañoo liggéey mais amuñu ay këyit
ba nag amuñ benn information bëgg nañ ko leen orienté gën leen defal ay formation ndax ay jàmbaar lañ ay borom xale fi nekk ay liggéeykat ñoo fi nekk ay wax dëgg yàlla boo ne département Toolam Mbacké daanaka commerce moo fi am nga war sa xaalis dem commerce tijji sa bitik wala nga nekk jigéen wut sa xaalis dem di jaay bu dul loolu kii moo fi am transport moo fi am ñi buñ lëngut emprunté da ngay dawal ay sareet mbaam wala ay jakarta kon war nañoo gën a jàppale xale yi tijji fi ay usines yoo xam ne day jël ay 1000 personnes ku yóbbu sa carte ñu jël la xale yi nga xam ne dañu jàngoon seen jàng yàqu ñu def leen ay formation orienté leen état bi wutal leen liggéey wax dëgg yàlla ndax département Mbacké ku leen wutal liggéey wutal nga liggéey Sénégal bi yëpp ndax parce que daanaka ñoom tamit dañuy population bu am jom bien vrai que secteur commerce bi dañ ci yëngu bu baax en plus dañuy participer bu baax ci li nga xamante ne mooy économie bu Sénégal à travers li nga xam ne mooy màggal yi fi am bu ñu gisee màggal Touba ñu gis na dañuy participer bu baax ci li nga xamante ne mooy économie bu Sénégal kon nag war nañ leen a gën a jàppale gëm naa ne bu ñu leen gënee jox ci PIB wu Sénégal ak projet bi nga gis ne muy Sénégal 2050 jàpp naa ne lii di département bu Mbacké mën nañ ci apport bu am solo buñ leen gëstoo bu baax a baax loolu dëgg la Mbacké da ngay ñëw 6 heures 7 heures nga gis xale yëpp xëy liggéey amul xale bu xëy tëdd sa kër ñu ku jàngiwul yaa ngi liggéey ñii ña ngay commerce ñii ña ngi ci transport ñii ña ngi ci leneen ak leneen ñii ña ngi ci métier kon dafay jaar ñu gën leen taxaw bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax fi ñu toll ni mi Mbacké dëkk bu toll na biir Gaawaan daa salaam jumaa ji fi ñu ngi toll comme Gaawaan dëkk Mame Sant Gaawaan dëkk bu toll na Mbacké benn hôpital la am te hôpital bi daanaka yàgg na trop comme ne dama nekk hôpital boo xam ne hôpital bi yàgg la te Mbacké population bi mu nekk wax dëgg yàlla war naa dépassé hôpital boobu wax dëgg yàlla ñu gis ne hôpital boobu amul ay matériel amul fa amul ay moyen amul ay matériel kon waa Mbacké mérite wuñu hôpital boobu depuis 1960 ba léegi ñu taxawal leen ko hôpital bi su ma jumul Abdou Diouf ko bi taxawoon xam nga kan ba léegi hôpital boobu moo fi nekk te population Mbacké bi ñi ngi gën a yokk wax dëgg yàlla chaque année kon waroon ñu a gëstu defal leen hôpital niveau 3 au moins niveau 4 wax dëgg yàlla comme ni ko Touba amee am hôpital niveau 3 waa Mbacké war nañ ko am waa Sadio war nañ ko am ay poste de santé yu doy am ay ambulance yu doy wax dëgg yàlla ko feebar faju ndax département Mbacké ndax am réew boo ko séddale da nga koy séddale bu maanu am réew boo ko séddale da nga koy séddale bu maanu da nga koy si département Mbacké wax dëgg yàlla bu doon Sénégal 5000 la am département Mbacké moo war a jël 3000 yi wala moo war a jël 2000 yi yeneen département yi da war a séddale leneen ndax parce que boo xoolee côté supervisé bu woon dëkk bi gën a complet kon côté hôpital côté santé côté lépp war nañ leen ci mën a bàyyi xel côté santé waaw am loo xamante ne sax ab hôpital niveau 3 wala niveau 4 ci département bi parce que hôpital bi fi nekk li muy accueillir si ay nit parce que li wër Mbacké yëpp li wër Mbacké yëpp daanaka duñu wax commune bu Mbacké kese mais Kayel ay Sadio commune yi ko wër Touba Fall ay Missirah daanaka Missirah sax léegi mën nañ ne wax ne tane na ndax jege na li nga xam ne mooy hôpital Cheikhoul Khadim mais commune yi si des yooyu noonu yëpp fii la ñuy fajoo see fii ci Mbacké moo tax boo xëyee dem hôpital bu Mbacké 8 heures mën nga faa yendu ndaxte Sénégal maanaam département Mbacké ñëpp ay centre de santé la ñuy am ci seen village yi du coup suñu feebaree fii lañ leen di transféré bu feebar yi méttee yeneen ñi ñu fi gis ay hôpital yoo xamante ne nii c'est privé la lu si mel ay hôpital Jannatu yooyu mais day cher mais fii nii normalement war na am benn hôpital boo xamante ne nii de niveau 4 hôpital bu mag la fi war a am boo xamante ne dina mën a accueillir ñëpp ñi nga xamante ne dañuy feebar ñu bien équipé nag nga xam ne dina mën a faj jàngoro yu bari yoo xamante ne mu ngi ci dëkk bi loolu dafa am solo santé dafa am solo ci nit ndax avant tout wér-gu-yaram la nit booy am nañu yore milliards ñeneen jël hôpital bi boo demoon tey war nangu ñu doon seen i milliards ñu doon seen wér-gu-yaram ñu doon seen i milliards kon santé alal bu ko jënd dara ngor bu ko jënd dara bu ko jënd santé mooy lépp donc dañ ñaan gouvernement bu bees bi ñu gën a taxaw ci santé bi Mbacké département bu Mbacké wax dëgg yàlla suñu yaay yi sonn nañ trop wax dëgg yàlla suñu baay yi sonn nañ trop wax dëgg yàlla suñu parents yi macha allah dépense da leen di sëkk soxla mais wax dëgg yàlla bëgg a sa doom bu feebaree nga bëgg koo faj sa soxna bu feebaree nga bëgg koo faj sa doom bu feebaree nga bëgg koo faj bëgg ko facture courant ak yooyu métti na lool kon gouvernement bees nañu gën a gëstu département Mbacké wax dëgg bu ñu fàtte li nga xamante ne mooy secteur transport Mbacké ci diggante Touba ak Mbacké transport bi doy na fi waa torop naa élèves yi leen defal reportage élèves yi nga xamante ne ñoo ngi Touba di jàng si Mbacké coono yu métti yi ñuy jànkonteel chaque jour pour mën a ñëw lii di oto Touba Mbacké yi nga xam ne ñooy assuré li nga xam ne mooy déplacement bi entre Touba Mbacké léeg-léeg dañuy bañ ne duñu egsi fii nga xam ne mooy Mbacké te ñu war a dugg ay 8 heures en plus tamit ay école tamit suñu xaalee côté boobu parce que xale yi fu ne la ñuy jógee di jàng fi nga xamante ne moo di Mbacké
fekkee benn lycée moom mënatut a supporter population bu département bu Mbacké yëpp. wala ndeysaan wax nga dëgg di wax ne xale yi boo gisee xale yu bëri bàyyi nañ jàng looloo ko waral yu bëri bàyyi nañ jàng loolu moo ko waral xam nga am muy avenir Sénégal tekkil am jàng mooy lépp kon war nañu encore jàppale xale yi dëgg yàlla ay moyens yu baax a baax ñu mën a jàng dañuy fexe ba seen xale ba am ambition la nga am ambition ñu jàppale bu baax a baax ñu jàng encouragé leen ci jàng ñu leen am may yu baax ñu mën a jàng ñu liggéey ñu condition yu baax bëgg nañoo jàng te dañuy jógee Touba di dem ay Kéré Mbaye wala di ñëw Mbacké chaque jour da nga gis ñu lang ci Mbacké Touba yi di xaar ay tata di tardé wax dëgg yàlla ñu leen di dàq ay classe te loolu mën naa ñàkk kon di ñaan suñu gouvernement bés bi dañuy ñëw waxtaan suñu Mountakha Mbacké nga xam ne moo ci yoonu murid ndax Touba am na ay école privée kon wax dëgg yàlla te école privée yooyu ci programme gouvernement bi la ñuy jàngalee kon pourquoi pas ñu waxtaan ak khalife général de Mouride ñu indil ñu école publique fii ci Touba xale yi nga xam ne ñooy bàyyi ko Touba di dem Kéré Mbaye wala di jàng seen Mbacké di passe chaque jour di ñëw ay 6 heures du matin 7 heures du matin wax dëgg yàlla ñu yombale leen ko école publique ñu waxtaan ak ñu xool lañ jàppale ñëpp xam nañu gouvernement bi bii fi nekkoon am nañu waaw